waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu suñu Babacar jërëjëf war yaay laaj ba xam ne ndax jigéen ji nga xamee ne dafa toll ci ñu di ko labat sañ naa lekk alal yi nit ñi rek di ko tudde ñaqu bootaay loolu de kii man la ñaqu bootaay danaa bokkutoo ci almakasib al maarufa yiñ xam loolu dafa xaram nit ki di lekk alal joo xam ne kala ko jox la tax mu jox la ko xam nga ko te mu wér la ne mënoo ko waaw bu fekkee nag xam nga yéen sax moo xoon ne tahaadu tahaabu fa innal hadiyata nu ko xaar ba tudhibu amma fi sadr na ngeen di joxante hadiya ndax hadiya dana waral bëggeel kon léeg-léeg nit ki nga xam ne daf lay bëgg la bat si nii di bëgg a teeyal dalal sam xel teeyal sa bakkan di yëkkati alalam di la may loolu man kay lekk waaye bu ngeen demee ba nga xam ne xam nga ak bëggam nag ne laa wax na la ko nag fii mu ne lu njëkk loo am ay hadiya la woon rek ay cadeau yenn waaye wax na ne nag daa bëgg nga sëyal ko nga jox ko kàddu mu yëkkat alam de tam wér leen sëy googu doo ko def boobu yéen sax xam ne la ngay lekk lu xaraam la danga ko war a delloo lu xaraam la ndax li leer mooy xam nga bëgg gi tax mu la koy jox te doo ko defal man ghashana fa laysa minna loo xeet la ci xidaa xeet la ci riche wor la wuruj lay tekki moo tax dafa xaraam waaye li nga xam ne ndoorteli la comme ki la seet si yoonu bu njëkk yëkkat dara may la loo xam ne fii mu ne xamagul ba xam danga gaan wala doo ko gàntu dara mee ngeen dara la ko sa xel loolu daga na nga lekk ko waaye bu ngeen xasee ba toll étape boobu na wees étape boobu ngeen étape bu fii mën a jàppale da nga ko nangul moo tax muy daj lu muy daj ci yow bu la wéree doo ko nangul la ngay lekk coow riba la waroo ko lekk wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil wallahu ta'ala a'lam bis-sawaab